ree jàmm waaye non barke Seydina Muhammad Barth ku yëpp réew mi la waa Barth mi daa yëgul ni moom ba léegi ni du maire wala moom luy problème am Barth xaju balcon tu n'es plus maire dans ce pays ay yow mi gëmal yàlla Naby Vision yow tu n'es plus maire ngay maire soo sa bés ak sa costume ànd sa délégation ñoom ne nu baxal ñëpp ci biir ngeen di lambar biir Ndakaaru yaay nee nañ la nekkatoo maire bu fekkee déggoo olof nekkatoo maire bu dee déggatoo français tu n'es plus maire ñu làkk la ko ci anglais you don't have to maire in town clair may li ñu jàmm fexe leen bu leen corriger sama anglais bi mu ngi noonu anglais la dégg nga yow nekkatoo maire nga nekk ci réew mi di lambar fu ne ñu séen la fa sa gàttaay dox nga ba sa kanam gi niin ba mel ba graisse mbaam bi génn sa kanam gi Barth noppalal sa bopp nga dem génn dagg bi wut foo voyage nga dem tëdd noppalu may sa bopp jàmm su loo saay boo xëyee sa xol bi dina dagg ndax li nga bëgg mënatul nee yow dangay gëmul ne yow tu n'es rien dans ce pays maintenant nga bëgg am lu ay importance woote sa conférence boo xam te ne yaa nga mujjee ca Auchan bi di jënd bière wër nga ba sonn yow lii problème bi yow dox nga ñetti fanu yàlla ngay lambar taloo sangu taloo naan Barth dangaa wow koŋ jeex nga tàkk kenn xamatul looy nuróol ah nenu baxal ma nga àndal moom lu mu ci nga foog nenu baxal mën na ceew dara Naby Vision ngir yàlla nekkal nit dafa sa bopp responsable may nit ñi jàmm ñuy wax na nga sàcc 10 millions waa Dakar naan 12 nga ko defa 12 kañ la am valeur noonu Barth nee na 12 bi 1 million 10 millions la ko liggéey yow Barth dama lay laaj yow 12 kañ la am valeur ba 12 cabinet 12 2 portes ñu war koo frais 10 millions yow yaay kër yaa dëgg yaay sàcc waaye leen dinaa la ko xamal sa 1 mois de prison yi fàtteeguñ ko yi resté c'est restant 1 mois yi gis nga boo maytu sa lambar gi Ndakaaru Njaay bi dinañ la ci dolli yeneen 3 mois yeneen 5 mois ñu may 6 mois demal nga tëddi nelaw te fay sa 1 mois heure bii yéen nguur gi yéen a fi bàyyi saa waay muy lambar bu ngeen ko jàppoon 1 mois de prison yooyu resté ngeen ko ñokk ca kaso mu tëdd fa nelaw kon heure bi ne may nit ñi jàmm Barth may nit ñi jàmm xaju balcon mayal nit ñi jàmm tu n'es plus maire dans ce pays you don't have to maire in the town maa la may boobu anglais dégg nga boo déggul olof ñu la nekkatoo mais dootoo fi tus ngir yàlla mayal nit ñi jàmm toog nga ci compteur xool nit ñi frankalaay suñu xefi saa yi bu ñu xëy rek ala une Barth ngay lambari Ndakaaru Njaay soo ko sax fan gis nga ko daa raat ci télé yow lañ bàyyee télé mayal nit ñi jàmm wutal loo de wutal liggéey te ay Barth amul liggéey de dangeen ci Auchan yu jël la Barthélémy Dias génnaat na démb ne dafay def conférence de presse ci biir mairie de Dakar bi mu jógee nag ci la ko fa police daal di jiitu ca mairie Dakar ba daal di gàntal loolu nag moom nee na bi mu koy def moom defutoon pour dem rek def conférence de presse mais dafa bëggoon wane ne la police def ci communiqué bi wax ne moom bi muy def visite de chantier ba fa police jëmee jiitu ji police dafa wax ne moom dañu demoon foofu pour protéger ko nee na nag moom pour mu won ne police li mu wax amut looloo tax moom mu daal di taxaw ne dafay def conférence de presse te won na nee na ci li mu wax won na opinion nationale ak internationale que nguur gi fi nekk nee na dañ koy jaay doole waaw parce que moom ba léegi mu ngi nekk maire yaa ngi dégg amul lenn loo xamante ne mooy wane ne moom fi mu toll nii mënut dugg ci mairie de Dakar pour def fa li nga xamante ne nii moom moo di conférence de presse li taxoon nag mu génn pour wanoon opinion nationale bi ak internationale que moom jóg na pour dem defi ji Naby Vision point de presse am waaye xamoon na ne bu demee dañ ko koy gàntal lii la Barthélémy Dias daal di wax. délégation spéciale bu demee ci maireem benn Barthélémy Dias ci kaso bi lay dee dootul génnati giiru dundam dootul génnati ci kaso bi barki Seelu Xaddim surtout li mu révélé lépp ci durant 2 ans 3 ans yi nga xam ne Barthélémy Dias moom lay yor mairie Dakar bi ay njuuj njaaj luubal yoo xam ne Barthélémy Dias moo raw waa APR yi moo raw ñoom Macky Sall fukki junni yoon waa Macky Sall yi sax a ko gën la ilaha illallah Barthélémy Dias moo jël 2 milliards francs CFA ci xaalis Sénégal mooy 1000 millions 2 milliards jël ko tabax ci 212 public
toilette publique 12 publique benn toilette bu nekk benn douche bu nekk 10 millions la koy coûter ci 10 milliards 212 benn douche bu nekk 10 millions imaginez leen loolu benn xanaa douche bi day am clim douche bi am clim am lépp am lal am lépp sax jarut 10 millions barki alxuraanu karim jarut 10 millions 1 million sax jarut mais douche bu nekk mi ngi ko coûter 10 millions moom Barthélémy Dias xam naa ne man xaw ma moom moo doon luubal xaw ma ñi mu àndaloon ñoo doon luubal ñi doon ànd ak moom di ko fenal ñooñu noonu xaw ma ñoo doon gundaanal xaw ma waaye dal nañ ci de barke maam Seera Fall waaye kii moo bon. gars yi seen frère la Big Zo Rosso activiste Naby Vision. waaw di jëw di wax ak yéen ci Barthélémy Dias Laye Sangara gëmal yàlla nga xam ne nekkatoo maire de Dakar nga bàyyi mairie bi te gëm yàlla dem defi commerce wala dem dugg ci arène bi nekk promoteur yow politique daaneelu la de article 277 moo la daaneel nañu bàyyi di jër mbiru Barth di ko politiser nan non dañ koo politiser c'est-à-dire benn politique daaneelu la parce que bëri na fi say morom yu nekk yor ay mairie te bokkuñu Pastef mairie bu Ndar Mansour Faye bokkul Pastef te état bi demul song ko récupérer mairie bi di ko politiser comme ni ko Ndafa doon defee Macky Sall ñun meluñu noonu loi c'est la loi nañu bàyyi di jël loi di ci boole politique Barthélémy Dias amatul légitime pour nekk maire de Dakar loolu dafa war a leer ñàkk jom nag ak ñàkk gëm yàlla weesuwul ni rajo nañ la nga xam ni ci yoon lañ ko teg ngay topp ba tey di diaboliser gars yi di dem naan da ngay def conférence de presse mairie loolu duñ la ko may takk dari duñ la mës a may loolu parce que amatoo fa droit loolu dama bëgg nga xam ko yeneen gars yi nag waa APRC yi ak yeneen gars yi di jël mbir mi di ko politiser di wax ni non affaire da jaay doole la yéen xam ngeen ni du jaay doole da ngeen bëgg a diaboliser gars yi mettre mal ak askan bi loolu ngeen bëgg def ak gouvernement bi fi nekk mais loolu du fi am ñun duñu bàyyi mu sedd Barthélémy Dias gëmal yàlla encore fois une plus nga génn mairie de Dakar nekkatoo fa dara raje nañ la te yoon moom moo la raje du politique du dara régime bi fi nekk jubal jubanti bi amul temps di Naby Vision. topp kenn ci affaire politique ñun jubal jubanti la ñuy woote kon lépp ci njub lañ koy teg ak dëgg mais yow yaa mënatul nekk maire de Dakar loolu dafa leer. lu ngeen bëgg ma wax. mais réew mi ni mu taxee bëgg ñaa lan ngeen bëgg ñu wax. léegi il faut sénégalais yi xam dafa am moment liggéey ak moment wax man du ma politicien politique bi. waa gars yi kii moom ndax bugaana kii nii est-ce que wecc ko woon ko bugaan sax jënd glace bi gaaw na de ay yaa fi taxawoon nga ne su président Bassirou Diomaye Faye génnee midi da nga génn wax tey yaa jënd glace nii yaa fi taxawoon nga ne di à vos supérieurs bugaan sera à Bakel tey nga taxawaat naan noo amul lu may wax na leen bàyyi ñu liggéey ba nga waree noppi moo yàgg gis nga li ngeen foogoon moo amul réew mi ñun ndaw ñi ñoo xeex ba jox ko président Diomaye Faye élection ensemble gi législative yi ñëw ngeen naan noo xale yi du leen voté ñu joxaat leen double majorité ensemble confirmer leen ñun ba tey duñu xaar duñu tay duñu découragé ndax ñi ngi liggéey ci 9 mois lañ jël réew mi 9 mois réew mi tàmbalee am soppee kon tey yow bu la dékkee micro yow xam nga ni doo wax bu ne laa waxal amul loo wax la fi amoon amatu fi ku fi wax loo fi wurta wax ñu yóbbu la ci kaso bi force restera à la loi par la force wasalaam kii ma taf mooy Laye Ananas nekk jàmbaar di yóbbu suñu culture bi fépp ci àdduna. Naby Vision. fépp ci àdduna foo xalaat ci àdduna bi rek Laye Ananas mi ngi fay jaay drapeau Sénégal mi ngi fay jaay turu Sénégal kii nag ku jar a jaajëfal la di ñu jàppale aussi def social bu am solo di dimbali Sénégalais yi ci lépp def social ci handicapé yi néew gi doole yi bàyyiwul kenn Laye Ananas yàlla na sa jàmm yàgg jërëjëfati ñi ngi sa ginnaaw man de lépp loo woote maa ngi ci biir kii nag fépp suñu drapeau àgg ci bitim réew diaspora bi moo ko fa àggale moom Laye Ananas mii ñu ngi koy sant di ko gërëm mi ngi def social bu am solo ci askanu Sénégal nee naa leen kii histoire du ko mas a fàtte ndax dafa xeexal réewam moom tamit nekk jàmbaari Seydina Ousmane Sonko. ayca xam ngeen ko ndaw ku ndaw la doomu Saloum bi ndaw bu Seydina Ousmane Sonko mu sell bi patriote yi nuyu nañ leen patriotiquement ziar leen màggal leen bu baax a baax ci semaine bi ay ñooñu Macky Sall da ci génn ay ministre Macky Sall ku ci mel ni Ismaïla Madior Fall ak Moussa Bocar Thiam kenn ku ne am na lu mu wax ci penc bi dañu ñëw ci Moussa Bocar Thiam mu nekkoon ci ay tappale yu métti doon défendre ce qui est indéfendable Moussa Bocar Thiam avocat la mais dama dem ba yàgg ne Moussa Bocar Thiam mi est-ce que avocat la
bu demee ba dëggal loo xam ne nii du dëgg Naby Vision. ci mbiru Barthélémy Dias ma ne Moussa Bocar Thiam mi ba nit la muy dem ba wax ci li nga xam ne ni mooy wàllum justice ne xamal lan ak lan li mu wax ci mën ma ko répété mooy Moussa Bocar Thiam ci tappale gu mat sëkk ci la nekk te complot gi Macky Sall nekkoon moom ci la bokk il est au cœur de l'événement du moins mu nekk nit koo xam ne nii nu ko neex la doon def ci li nga xam ne moom mooy administratif bu Sénégal moo nekkoon fii ministre de la communication ngisi mbili mbàcc mu coupé internet bi yaakaar naa ne jëf ju ñaaw ju mu def ci réew mi fii la nekk kon Moussa Bocar Thiam dama yaakaar ne dafa respecté wul Sénégalais yi bu ñëwee ba yëkkati yenn kàddu di ko wax c'est de l'immature complètement mais nga ku ci mel ni ki nga xam ne ni mooy Sanu Diouf tontu na ko ci ay waxam Ismaïla Madior Fall ci boppam ci jëmmi boppam weddi na ko kon mu lay wax ne Moussa Bocar Thiam ci tappale gu mat sëkk la nekk su ma ñëwee ci Ismaïla Madior Fall li ma jàng ci ay waxam mooy riccu moment bi ñu toll ni dem na ba xam ne moom ci ay tappale yi mat sëkk la nekkoon li ma gën a riccu bokk na ci mu ne radiation bi nga xam ne ni moom la ñu raje woon moom la demandé woon ñu raje ne ñu raje ko ki nga xam ne moom mooy Khalifa Sall nee na bu amee lu muy regretté loolu bokk na ci lu muy regretté ci àdduna Naby Vision. ndax moom ministre la woon da doon jot ay instruction ci Macky Sall yu jógee ci Macky Sall ko doon sant muy def ma ne ko Ismaïla Madior Fall ci ay tappale doom nga nekk bu fekkee ne ministre nga yow da ngay jaamu président bi wala askanu Sénégal ngay liggéeyal wala yow sa digganteeg sa borom nga doon defal kon yow Macky Sall nga doon jaamu ba Macky Sall lim la wax amoo ci sentiment da nga koy def même bu légalu da nga koy def Macky Sall bu la santee loo xam ne ni lu illégal la na la jaral mu dàq la mais bu ko def na nga ci xool sa digganteeg sa borom na nga ci xool sa digganteeg askanu Sénégal bi nga xam ne ni ñoo leen dénk ndombo tànk yi moo dénk Macky Sall ndombo tànk ba Macky Sall man laa nommer bu lay def loolu xam ne yow xam nga ci jëmmi bopp nga nekk juriste xam nga ne lii li Macky Sall di ma def loo du dëgg yow nga accepté def ko yow yaa accepté def ko yaa ko wax kon sa diggante ak sa borom la lépp looy def bu ëllëgee yow yaa koy layoog sa diggante sa borom Macky Sall waru leen a jaay waru leen a jaral ngeen seen diggante ak seen borom muy am benn gàkk-gàkk fii nag lépp loo leen fi def doomu aadama yi seen diggante ak seen borom la te lépp loo leen fi def doomu aadama di ngeen ko layoo kon ci tappalay mat sëkk ngeen nekkoon kon bépp complot bu doon am ci réew mi kon yow ak yow nangu nga ne kon Macky Sall moo nekkoon ci bopp bi. Naby Vision. beneen bi mu ne Macky Sall bi mu ko woowee ne damay toxal élection yi mu ne ko Sénégal kenn mosu fee toxal élection ndax loolu ci constitution bi la nekk nee na Macky Sall ne ko damay toxal élection yi kon dama bëgg ñëpp bokk kon Macky Sall nekkoon na ci tappale gi mu nekkoon dafa dem ba xam ne moom nekkul ci dëgg mu rëccu mu ne léegi Khalifa Sall ak ay ñoom Karim Wade ak ay ñoom Ousmane Sonko ñoom ñëpp bëgg na ñoom Khalifa Sall ak ñoom Karim Wade ak ñoom Ousmane Sonko ñoom ñëpp dafa bëgg organiser benn élection boo xam ne c'est inclusif ñëpp dañuy bokk waaye moom du bokk nee na enfin Macky Sall loolu la jëloon décision pour moo waral muy toxal élection yi muy li ma ci mën a jàng mooy Macky Sall dafa dem ba ci biir mu rëccu la nga xam ne moom la doon def mu rëccu ci tappale yi nga xam ne moom la doon nekk mu rëccu mu xam ne li ma teg sama tànk ñu du dëgg mu continuer di ci teg tànkam Ismaïla Madior Fall amul loolu leen fi mën a wax man ba ma am yërmande ci yéen awma benn yërmande ci li ngay wax yërëmuma la ci benn yoon li may gëm mooy yéen dañ leen war a teg ci yoon kon li ngeen nekkoon ci ay tappale la nekkoon yéen sénégalais yéen da ngeen sénégalais dañ leen fal ngeen di fooye sénégalais di caaxaane sénégalais ay nangami personne dee ci ngeen taxaw di wax waxu yërmande pour sénégalais yërëm leen man yërëmuma leen yéen dañ leen war a teg ci yoon parce que da ngeen caaxaane réew mi da ngeen doon fooye réew mi yéen ak ñoom Macky Sall ñëpp rawatina Macky Sall dañ leen war a teg ci yoon ba ngeen xam ne yéen ci ay tappale ak ci caaxaan dong ngeen ci ngeen nekkoon Ismaïla Madior Fall moom leen fi wax lu leen yërëm lu leen nit ñi di yërëm man de bokkuma ci ñu leen di yërëm Naby Vision. parce que da ngeen ñu doon fooyee da ngeen doon fooyee askanu Sénégal dañ leen war a teg ci yoon tey lu nu mën a jàpp kon ana ñu doon wax protocole kon tey protocole dem amul Macky Sall moo dem ba tappale mi mu tiit ci Macky Sall moo dem ba tappale mi mu russi mu am ci kersa ci li nga xam ne moom la doon def ci askan wi mu dem ba reculer bëgg a organiser benn élection inclusive
te xamoon na ne nekkutoon ci dëgg kon ñu fi toogoon noonu protocole nangam ci ay tappale dong ci ngeen nekkoon tey Ismaïla Madior Fall yéen ñëpp weddi na leen ne leen protocole amul. Macky Sall moo nekkoon ci ay tappale Macky Sall moo nekkoon ci ay naafeq Macky Sall moo nekkoon ci lu nekkul dëgg ñun ñoo nekkoon ñu lu nekkul dëgg kon yéen da ngeen ñu doon fooyee dañ leen joxoon réew mi ngeen fooyee Sénégalais yi dañ leen war a teg ci yoon. yéen vous devez rendre compte tous les Sénégalais yi dañ leen war a teg devant les tribunaux ngeen wax Sénégalais yi ci tappale ak caaxaan gi ngeen nekkoon ba 80 nangam personnes dee ci ba ay alal lu nit dee ci ba ay nit ñàkk seen tànk nit ñàkk seen i gët fa ngeen ko tegoon. d'autant plus que da ngeen waatoon ci kanam askanu Sénégal da ngeen respecté lépp luy règlement ak loi ci réew mi tey ngeen ñëw dañuy gëmloo ne non nangam ba nangam ngir waxu yërmande man de wallahi azim yërëmuma leen tey yërëmuma leen guddi te lu ma gëm mooy yéen dañ leen war a teg ci yoon. Naby Vision. parce que si ay caaxaan ak tappale dong ci ngeen nekk.